5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tàmm tànn ñu duñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen nag jàmm ci xibaar niki tey jii nag ay jàmmaarlu yu métti amoon foofee ci cité kër góor gi ci diggante ñi nga xam ne rek ñoo di ndaw yi ak ñi nga xam ne rek ñoo di takk der yi ba sax jot nañ cee teg loxo ay ndaw yoo xam ne yóbbu na leen foofee ci commissariat bu Foire ñi nga xam ne rek ñoo di ndaw yooyee nag ñu teg loxo am ñoo xam ne bëgg nañ leen gis waaye nag ñi nga xam ne ñoo di takk der yi lànk ne kenn du leen gis ñi nga xam ne rek ñoo di ndaw yi nga xam ne dañ leen teg loxo ci la nga xam ne rek moo di jàmmaaroo yi amoon tey jii nag soxal procès Ousmane Sonko bi ak nga xam ne rek moo di Mame Mbaye Niang ki nga xam ne rek moo di Ousmane Sonko ni ki tey ji nag demoon foofee nga xam ne rek moo di ca Foire Saladam mu Dakar bi ànd ki nga xam ne rek moo di maire de Dakar Barthélémy Dias ñi nga xam ne rek ñoo di ndaw yi topp ko di ko ñaanal di ko wax ne Ousmane Sonko yàlla nga jël réew mi Ousmane Sonko yàlla nga nekk président 2024 ku nekk rek di yëkkati say kàddu di ko jëme ci ki nga xam ne rek moo di président Sonko ginnaaw loolee nag ay sos ak ay tuuma yoo xam ne dañu koo teg ci ak ndoddam moom Ousmane Sonko mu di ab vidéo boo xam ne ñoo ngi koy partagé di wax ne Ousmane Sonko ginnaaw bi nga xam ne rek dafa jógee fa nga xam ne rek moo di ca Foire ba am mbooloo moo ko daal di topp mbooloo mu bëree moo ko daal di topp lii wane Ousmane Sonko daal di yëkkatu fi ne la Ousmane Sonko nekk na koo xam ne dafay def trouble à l'ordre public ñi nga xam ne rek ñoo di Sénégalais yi jamono ji nag comprendre li nga xam ne rek moo di vidéo bi nag fa mu bàyyi ko rek moo di ca Kenya benn leader boo xam ne ma ngay wuyoo ci turu Raila Odinga la ab mbooloo toppoon jël la nga xam ne rek moo di vidéo ba nga xam ne rek moom lañu vidéo woon kookee nag daal koy dëppale ak Ousmane Sonko di wax ne Ousmane Sonko ginnaaw bi nga xam ne rek dafa jóge fa nga xam ne rek moo di ca Foire ba mu demoon nag tey ji ànd ak ki nga xam ne rek moo di maire de Dakar Barthélémy Dias ñu ne ginnaaw ba mu fa jógee rek am mbooloo moo ko daal di topp mu nekk loo xam ne nag ay sos la ak ay tuuma yoo xam ne dañu koo teg ci ak ndoddam moom Ousmane Sonko wala kon mbokk yi jox leen dig daje beneen incha allah ci 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci ànd beeg 5M TV Sénégal.